ak ma nga jeex ci ñi yobbu na ñi ñu gëna bëgg bayi leen ak naqaru xol kudul gaaw fax ñi ak mi fax na seeni jafe jafe seeni naqar daal di leen dëddu ñi dëddeeg dëddu ñi dem bay mëm dëddu am ñu amoon yaakaar ñi dinañ fekke déwén daal di laq ko ñi nas seeni projet ba muy waaj a sotti yàlla yóbbu leen ñi bàyyi ay xale yu ndaw yu dëkkee jooy bokk seen internet fii ci Nafoore TV waa jug leen di nuyu tey nag ñu amoon benn plateau boo xam ne dañu amoon ay invité ma bëggoon nag invité kenn ku nekk présenté sa bopp. Maa ngi leen di nuyu di leen ziar di leen jox seen yëguwaay yu kawe seen rak seen xarit seen doomu nday Sister Eva mooy ñëw fii ci seen plateau jooy xol bi nga xamante ni sama tata Ramatoulaye moo koy présenté moom nag xam nga lu mu nekk dama ciy nekk. Nuyu naa leen bu baax a baax. waaw maa ngi ko waa Nafoore TV maa ngi leen di nuyu di seen mbokk maa leen di nuyu di leen jox seen wàcc waaye di leen nuyu bu baax a baax di wax ni invité laa ci Nafoore TV ci jooy émission jooyu xol maa ngi leen di nuyu man madame Fall Safiatou Ndiaye. asalaamaaleykum waa Nafoore TV maa ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen jox seen yeegwaay bu kawe. di leen dalal jàmm di kontaante bu baax ci seet si bi ngeen di seet si tey maa ngi tudd Saybata Gueye di conseiller municipal waxi naan nañ Zaat. Femme yi présenté wu nañu kenn ku ne wax na moom mooy kan ak lan mooy njëriñam ci gox bi tey nag ñu amoon tey lu ñu war a waxtaanee waxtaan bi tey lan moo ko sabablu mooy jooy xol parce que dafa bokk ci société bi. Kër yi ci nekk dafa metti xale yi ñu ngi souffrir te parents yi bàyyiwuñ ci xel am na ci ñoo xamante ne dañuy sëy ci kër njaboot fa yàlla weddi mën na doon yàlla jël la nekkatoo fi mën na tamit nekk sëy ba dafa jeex ndaw sa dem bàyyi fa ay njabootam beneen jigéen ñëw ci kër ga comportement am ak xale yi parce que xale yi dañu sonn. léeg nga gis yoo xamante ne parents papa yi ñoom duñ ci xam dara parce que am na xale yoo xam ne xamuñu nettali da fekk ñu ngi dund loo xamante ne lu metti la te loolu fi bari léeg nga gis kaay yoo xamante ne ñii nga gis benn xale am lu ne ci moom ñi nga xam ne seen bopp yi day toj ñi nga xamante ne ñeen di lakk ñi nga xamante ne seen yaram yi dóor nañ leen ba yàq leen te boo leen laajee duñ la wax ne sama papa moo ma ko def naan sama tante moo ma ko def mu nekk loo xam ne lu metti la. tey loolu waraloon tey waxtaan bi léegi dama leen di jox micro bi kenn ku ne nga sànni ci. ci li nga ñëw nag dafa am lu metti loo xamante ne xam naa ne yàgg na yàggul muy doomu jiitle koo xamante ne doomu jiitleem la indi woon ci biir kër gi sëy si indaa la doomu jiitle bi xale bi nag li naan yaram bi moo wéra di waaye xel mi demul mu jël kooku papa ji ci boppam papa am jiit leen may ko magam te ay paa lañu may ko magam bu góor magam bi nag yàlla dogal na ne li naan xam nu ma ko mën a waxee sax li naan mënul dara daal mu dem ma dem ba si yàgg mu ne papa ji mu ne bàyyi jiit li bi ci biir kër gi te ñoom ñaar bokk ndey ak bàyyi bu gudd jotee kaay di ma tëdd ak xale bi. ndax bu ma gisee mënul dara rek sama sutura dina xaaw yeeg ñu dem ba xale bi jël ëmb bi mu jëlee ëmb dafa metti bi xale bi jëlee ëmb jabar ji ci biir kër gi xam na moom jëkkëra mi ngi fa naanoog moom mënul dara jabar ji dem dinoo seko ñu jël ko tëj bi wala de ñoom ñaar ñëpp tëj gis nga gis bi keroog bañ ko àttee gis bi dafa na teqet ju jooy juge bi ci boppam barki yonent bi dafa doon jooy gis nga loolu sama biir xol ba tey daf ci des dafa des sama biir xol mu doon lu metti lu kenn mënta wax kooku bi mu génnee léegi yàggul ku màkki ker sa moo ko rey ba mu dee kon lii dund ci biir kër yi ku ne xam naa ko waaye li may wax mooy njaboot toujours boo ko yaree teel toog di leen jege di waxtaan ak ñoom
ñu leen xamal adina lu bari ndax dafa doon lu am solo njabot bul ko ñoro jangal ko adina fepp fu mu dem mu man fa ne jangal ko lu la way def ci mbedd mi wala lu la way wax ñewal nga waxat mako loolu la kilifati doxale ak njabotam ci bir kërëm nit ñi ci bir kër yi ñu gessu war seen doomi ñu gessu war seen doomi gessu war njabot ci di nga jël nit ki nga sey ci sa bir kër yow mi jek nek ci bir kër gi nek aawu ci bir kër gi sa jëkkat ak ñaare yow mu nek nga nek mak do bu jek sa sokki sa wuj sa dom ngay xintal bu bu jek sa mu wujjel la to loy jep da fay def xalé yi lo xamanteni ci bir bu ëllëgé da len di travailler man na am nga fekke man na am do fekke motax éducation de base dafa am solo lu am solo la ñu topato wat njabot gi goor ñu amuñu luddul xey liggéey wuti luñu indi def ci kër gi yeen jigéen yeen ñun jigéen ni ñu ño wara yar ku nekk bo xolé ni la sande yak sa bay yoré nga war ko fay say doom bu ëllëgé do ci am benn tan dafa metti nak ñu nekk ci bir kër gi ay li nekk ci mbedd yi xalé yi fanan ci mbedd yi xalé yu jigéen yi fanan ci mbedd mu do xam nuñ fay fanané lu metti bi gis lu ne ya yalla doli sutural njabot yep kuy ñaan bo xeye du julli ñaanal njabot ñep bu ñep amé jamm nga am jamm yalla yalla doli sutural li ku de metti wu rek dang ko gisul wala daf la dalul mu nekk lu metti ta mu xewé fan fi ci wax ki nan nimsa metti na torop xalé yi in fokk ñu bañ leena ñor bi ñen di def modul yoon parce que xalé dañ koy def lo xamantene lu metti la mu wara ñew ci wajuram wara waxtaan ak mom bu jégué commencé wax nga door ko nan ko bayyi netali mais xalé fokk ñu leen di deglu bi dafa am solo di xol sa dom kan lay andal di xol sa dom ñu mi fréquenté ñom ban façon lañu mais sama dom de diw xaritam la te mom gis na ci mo ay qualité mais yow da nga xam koku bu génné mom jëfinam naka la nañ délo ci suñu xol ci suñu xel yi bu baax ci suñu dom yi ñagaat suñu dom yi baax dom dang koy ñak dip bu mu nekké ci sa biir nga koy nampal mu lay xol nga koy xol fofu yang koy jangal lu bari mais fekké dañu jur rek so bëggé nelaw sax yow neeng sa bene sa dom bu am 2 ans et demi nga woko am 4 ans ne ko jëlal ma diw nga dal nga tok ak mom fe nga faw ak mom ba ma nelaw tuti mais yow kang koy denk ñom ñaar so rewuñu parce que mën nga denk ki am 4 ans mu tok di fox mom ngi concentré wu ci faw xali bi ram na nank bi fekk na fe pan ndox dugg ci yow ya nga sa biit nek teud di nelaw ah ko nañ delo ci seen xel yi way nañ delo suñ xel yi kon soxna ci yow tam ñu ngi lay jofé tam nga sañu ci sa kaad xale xamul dara da ngay gis xale jiit doomu jiit la bu nekk ci kër borom kër ga bu guddé mu diko sakku wala mu diko def lo xamanteni yow dalay leer ni ki di mu koy def du cëram té xalé bi innocent lay doon wala mu nekk innocent kon nit ñi ni jur ño wara sétat seen njabot nit da ngay tëdd ba guddi sax nga jox xolaat sa doom yi fu ñu nekk ak ci luñu nekk dogu tëdd sa xel dal doom dañ koy surveiller diko xol diko topato lolu moy yoon mais jotna rek sanina sama yo nekatul ci len te xale dang ko wara sam ndax ëlëk dañ la koy laaj xale boko yare ni ngi ko wara yare bu ëlëgé lu mu dégg wala lu mu gis day ñëw ba ci yow ne la yaay li yek mais bu fekkenté da nga jut tak ko nele bu la jégué nga pousse wala yow bu la jégué nga defini sax yow dalay jëne wala dalay ki lool du yaru xale problème yi nak bari nañ ci kër yi torop dañ sétat xale yi samat len yar len ta tagal len ci suñu bop minal len suñu bop takal len ci suñu bop xale bu nekké xale nga koy commencé di xettal ci sa bop diko waxal adina li ak li mo fi nek bu ko defé day xam bu ëllëgé ci lu muy dugg rek day xam ni li du lu bax wala li lu bon la lool lañuy def xale mais njabotu légui mom da ngay waar amna ño xam dañuy jur rek abandoné duñu topato duñu lijeenté cadeau yi nga xamantani mo fi wacc ci suñu invité yi ñu togal tay di len gërëm di len sante di ñaan yalla ñi bax ndax thème bi ngeen fi indi dafa am solo torop dafa am solo ñu delo ci wat xol yi rek delo ci wat xel yi ta xamni aduna am solo nit mom do ñulu rek do sor rek lol ngay yak te lele nga so doomu jambur
waye la ngay yak dula neex ndax dom dom rek la ay domu jam domu jitt la li ak li domu jitt la dom la rek ndax bo beugé nit ki beug ko war nga beug njabotam gi di def ci ñom lu bax di wax ci ñom lu bax ndax ëlëk yalla rek mo xam ki jëriñ ki lay jëriñ yalla rek moko xam kon nak nañ delo ci wat xol yi ñi jigen ni delo ci xel yi yor njabot gi ar leen sutural leen di leen sante nak bu baakha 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 bax di ki wax rek li duusti nak bi xajul ci cinni ñu def ko ni ba benen yoon inshallah ñu leen sante bu baakha baakha bax di ak ma ngi jeex ci ni yobbu na ñi ñu gëna bëgg bayi leen ak naxaru xol udul gawa fax ni ak mi fax na seeni jafé jafé seeni naqar da di leen deddu ni du deed deddu ñi dem bay man deddu am ñu amone yaakaar ñu dinañ fekke deewen dal di laqko ni na seeni projet ba mi waaj de sorti yalla yobulen ni baye ay xalé ndaw yu dekké joy